Visite internet yi Buzz Sénégal ak vendredi 10 novembre 2023 dal leen ak jàmm ci xibaar li jot fi ci xibaar yi nag dañ koy doxee ak Moustapha Diop mi yëkkati ay kàddu jëmale ko nag ci li nga xam ne moo di parrainage yi nga xam si nag parrainage de business la mooy ñi nga xam si ñoo féetee ci li xam moom moo di nguur gi ginnaaw nag nit ñi parrainé mooy parrainage boo xam si ne nag da ngay indi ci carte d'identité ñu joxlu li nga xam si ne moo di 5000 francs wala business ci kaw ñoom ñoo nga xam ñooy dem ci carte yi pour rek di jàppale Amadou Ba di ko parrainage moom mi nga xam ne Moustapha Diop yëkkatee kàddu wax na nag loolu bu fekkee ne nag da nga am say centaine de parrainage ndax ñoom rek ñooy génn nekk si conférence de président am nan plus de parrainage am nan 1000 parrainage yu ma xamul yooyu noonu nag ki nga moo di Amadou Ba nag su ko gisee mën naa ràññee rek daal ne wax na ak kii kat su ma gisee nag war naa ko jël pour rek su ma toogee ci nguur gi daat koy jàppale ñoom noonu di wut ay parrainage nag wut ñu ci dara nag lu dul ay millions ki nga xam ne moo di Moustapha Diop moo yëkkati kàddu yooyu jëmale ko nag ci état bu Sénégal loolu ñuy defar